Salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi si Sunu Security dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. Tey dinañ wax ci app image mu jëm ci wàllum Linux. Balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. Comme niñ ko xamee bu doon da nga yor lu mel ne Windows wala Macintosh, mën nga wàcc programme bi nga soxla, moo xam en général moo xam ak version bi nga yore, mën koo installé. Bu dee version yi sax dafa wuute, yi ci ëpp danga koo mën a installé. Lu mel noonu mën nañ koo bañ a am ci Linux, rawatina ni distribution yi wuute, nga xamante ne distribution bi nga xam ne moom lay utiliser fi mu toll nii mën naa yor yenn programme yoo xamante ne su ma bëggoon a tuxu ci beneen bu ma demee duma ko fa am. Problème boobu ñu am moom la ñu gisaat ci ba ci ñuy développer programme yi, nga xamante ne buñ développer benn programme léeg-léeg mën nañoo préférer defar benn version boo xam ne Macintosh la ak Windows. Après Linux dañuy xool ban distribution moom lañ koy defaral. Nga xamante ne exemple mën na ma utiliser Ubuntu, am fa yenn programme su may utiliser su ma demee Arch mën naa ko fa bañ a fekk, ndax ni ñuy liggéeyee dunoo wuute ci yenn distribution yi. Moo tax am yenn idée yu jug yoo xamante ne dañuy régler problème boobu noonu, nga xamante ne programme bi buñ ko xasee ba defar ba def ko ba mu nekk benn package, distribution bu ma dem rek dinaa ko fa mën a installer wala dinaa ko fa mën a utiliser. Bokk na ci yooyu noonu muy app image ak snap bu Ubuntu ak Flatpak. Vidéo bi ni njëkk a def dañ koy def ci app image, après dina def beneen boo xamante ne ci Flatpak la. Pour idée bi gën a leer dañuy dem ci benn programme exemple bu tudd Logitech. Pour wàllu note moo ko tax a jóg. nga gis ne bu ma ko bëggoon a wàcce ci Linux, di ngay xool ci suuf saa ñuy defar benn package boo xamante ne danga koy wàcc ci Ubuntu rek lay mën a dox, wala ci Arch rek lay mën a dox, wala ñu defar ay package yoo xamante ne dafay wuute. dañoo defar benn boo xamante ne rek dañ ko jox format app image, nga xam ne yow boo ko wàcce woon ci Ubuntu danga ko mën a doxal, soo ko wàcce woon ci Arch, soo ko wàcce woon ci Vuet wala beneen boo xamante ne moom nga yore, boo ko fa wàccee danga ko mën a doxal. Loolu mooy idée bi. Am na ay avantage nga xamante ne yow bu la neexee mën nga koo wàcce def ko ci benn clé, distribution boo dem day dox. Léeg-léeg tamit boo yoree yenn distribution yi bu nekkul rolling version yi bu ko nekkul, seen repository yi mën naa nekk outdate, mën naa bañ a nekk à jour, nga xamante ne mën nga ko utiliser toujours pour am mise à jour yu yees yi. Léegi damay dem wàcce Logitech bii nii. buñ ko wàccee wan la soo wàccee te benn app image, benn programme boo xam ne format bi app image la, nan nga koy doxalee, nan nga koy taalee ci sa distribution. dina la wan tamit bu dee danga bëgg a créer danga ko bëgg a créer benn kon boo xamante ne danga ko mën a recherche ci sa distribution nan ngay def. damay def clic droit pour wàcce ko. bu la neexee mën ngaa clic direct pour wàcce boobu noonu. dama créer benn dossier bu tudd application et mën nga koo wàcce ak double baguette. exemple mën nga koo wàcce ak double baguette. wàcc naa ko ba pare, boo cliquer su ma defee ls da ngay gis ne am naa fi Logitech bi mooy programme bi nga xamante ne
wàcc naa ko léegi su ma ko bëggee doxal nan lay def lu simple la danga koy jox permission x rek après danga ko mën a taal nan ko koy defee ngay def change mode plus x logsec comme niñ ko gisee woon ci vidéo yi defoon ci formation Linux bi nan nga koy joxe permission yooyu noonu gisoon nañ ko su ma defee entrée saa su ma ko bëggee taal mën na maa ñëw si dossier bi nga xam ne créé naa ko muy application bii nii su ma defee point classe bi jox ko L moom lu commencé su ma bësee tab bi rek dama koy àggaleel nga xamante ne su ma defee entrée programme bi bon xaaree tuuti dina tàkk te gis ne léegi benn programme la pour def note programme bi moo nekk nii saa soo ko bëggee taal noonu nga koy taale nga xamante ne fi mu toll nii bëri na ay application yoo xamante ne saa suñ defaree seen package yi ba pare wala suñ ko defaree version ci lu jëm ci Windows ak Macintosh dañ koy defaraaleel benn app image dafa tasaaroo nag léegi-léegi am na yoo xamante ne boo ko bëggee wàccee comme boo demee seen GitHub seen repository foofu noonu wala ci seen site bi mën nga ko faa fekk am na si yoo xam ne mën nga koo fekk ci site bi nii app image .github.io/apps ngay gis ne yu bari yoo xamante ne mën nga koo fekk fii nii lu mel ne ay LibreOffice ay Kdenlive Itonita yu mel noonu yu bari yoo xamante ne mën nga koo wàcce nga xamante ne saa soo ko wàccee kii bi rek nga koy jox change mode nga jox ko x bi nga xam ne yow boo koy jox permission bi du jar ngay utiliser root mën nga koo utiliser saa ngay utiliser root bi après buñ jàllee ci nan lañ koy taale bu mu toll ni bu ma bëggoon a recherche def logsec du ma ko gis fi mu toll nii léegi nan laa koy def am nga ay yoon yu bari am na ay programme yoo xam te ne looloo ko tax a jóg comme mën ngaa dem exemple ci app image launcher mën nga koo utiliser nga xam ne saa soo ko wàccee boo wàccee programme bi boo ci defee double clic dala koy dugalal ci biir système bi wala nga utiliser beneen bi go app image yi ñaar yi yëpp mën nga ko utiliser pour def ko waaye ñun dañ lay wan beneen méthode boo xam ne xëy na danga ci mën a jàngale neen muy créer sa bopp benn kii desktop mën nga koo créer sa bopp boo ko bëggee créer nan ngay def bu boobaa da ngay def cd local share application boo fa demee am na bu ma créer woon logsec back du ànd ak back dama lay wan nu mu mel rek lii nga koy jox version yi après données yi nii wala contenu bi nga koy jox desktop entry comme ni nga ko gisee ci kaw type nga ko application name fi nga koy jox tur bi nga xamante ne moom nga soxla bu doon dafa nekk lu mel ne Kdenlive mën ngaa def Kdenlive logsec la nga xamante ne boo recherché moom nga koy rechercher comme exemple li ngay bind pour recherche ko moom nga koy jox icône mën ngaa wàcc icône bi mën nga koo wër ci internet bi icône bi boo xoolee icône bi ci même dossier bi si laa ko dugal dossier bi nga xamante ne moom laa wàcce logsec bi icône bi mën naa nekk JPEG wala mu nekk PNG xamante ne danga koy jox path bi ba mat sëkk exec muy app image bi nga xam ne wàcce woon nga ko bu la neexee avant ngay egg fii nii mën ngaa changer tur bi mu gën a gàtt nga def ko exemple logsec point app image rek nga xam ne moom dama ko jox lépp nii path bi lépp laa ko jox boo demee home YouTube application mooy dossier bi ma créé woon jox ko
li nga xam ne wàcce woon naa ko. catégorie bi mën ngaa def office boo dee am nga yeneen yoo ko bëgg a def mën nga ko def slash dolli ko ci. terminal mën nga ko def false exemple yi nga koy jox. léegi damay tuxal logsec du am back dama ko defoon logsec desktop nga xam ne yow saa soo koy créer da ngay def vim wala loo mën a utiliser logsec tur bi nga koy jox bu doon beneen programme turu programme boobu nga koy jox def point def desktop après nga def entrée dugal contenu bi daal di def enregistré boo ko enregistré ba pare nga def change mode tamit logtech desktop mat na nga xam te ne après yow saa soo demee boo recherché icône bi ma ko joxoon moo nekk nii su ma cliquer automatique damay ubbil programme bi saa may dem si dossier bi toujours di def point slash di ko jox turu kii bi pour mu ubbil ma programme bi nga xam ne moom la wàcce kon lii mooy idée bi nga xamante ne programme bi day wàccaale lépp lu mu soxla librairie yi mu soxla lépp daal lu mu soxla ci ay fichier da koy wàccaaleel ci benn fichier bi nii mooy làmboog lépp xamante ne mën nga koo exécuter ci distribution bu la neex mën nga koo def ci kale bu la neex mën nga ko fa tuxal li jar a bàyyi xel rek mooy lu jëm si mise en jour yi am na programme yoo xamante ne dina àndaaleeg loo xamante ne dalay wan ne mise en jour bu wees wàcc na pour nga dem télécharge ko am na yoo xamante ne yow yaa dem xoolal ko sa bopp bu wàccee nga télécharge ko kon lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku si ngeen abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu